Mbokki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yeen wati awon man may waxtane ngeen elaj beug job le président de la commission sport elaj beug job le porte-parole du job si elaj beug job l'espoir de la jeunesse may wax ak yeen ci di len jeegal ci ben xew xew bu am bo xamanteni MTK mo ko def MTK nak su ngeen ko degge seen xel dafa wara def suñu grand bu baax bo xamanteni ci communication lim ci liguey reyna torom muy grand Ousmane Diagne ñepp ko xam collaborer ci ak ben doom ndayam bu ñuy wax Cherif Tayib Gueye ñoy organiser ben mouvement bo xam le 3 lañ koy def di ñew septembre lañ koy def ci Ubis li waral mouvement bi nak li waral journée bi moy Ousmane dafa xalaat ni tiawon kat vraiment war nañu sargal domi tian yi nga xamanteni kenn ku ci ne mbir ma ngay yëngu ke ca gëna xarañ la nga ca def kenn ku ci ne la nga ca def lañu ragné ba xamni yow mi kat lolu vraiment nit nga ko xamanteni def nga ci sa ben morom degul dañ lay wo ca bis ba nga ñew ñu sargal la wan la kat ni la vraiment li nga def tiawon bëgg nañ xalé yi top ci sa ginaaw roy ci yow ngir ëlëgi ci bir ñu do nga xamni njambar ñi nga xamanteni ñoo gëna jambar ci tian ñom lañu sargal bis bi nak mang ci yo kep ko xamanteni doomu tian nga kep ko xamanteni jeune stan ndor na la kep ko xamanteni mag nga mu sel mag nga mu bax mag nga mo xamanteni tian jëm ci kanam mo la intéressé kep ko xamanteni tian avancé mo la intéressé kep ko xam tian émergent mo la intéressé dëkk bi nak liko waral dama am ben wax bu may wax damay wax ni gatché la ci ñun ñu dëkk ci dëkk bi ba génn fi même bu ñu wuyé suñu borom fekk Seyd El Hadj Malick mi ko sant ca aljana ñu nuyu ko mu laaj ñu lañ ngeen ñi defal ñu ni dara da zesse bi bokku na ci li nga xamanteni buñu ko defé buñu fekke Al Hadj Malick ci aljana buñu laaje ñun ko amon nañ bis buñu organiser bo xamanteni dañoo gis ñi gëna xarañ ci tiawon ñu sargal leen je crois que ni lool Seyd El Hadj Malick def ko di bis bo xamanteni vraiment ñu ngi ci wo ñepp ñu ngi ci wo kep ko xamanteni sa xol rafet na ñu ngi ci wo kep ko xamanteni bëgg nga tiawon avancer ñu ngi ci wo kep ko xamanteni nit ku baax nga ñu ngi ci wo kep ko xamanteni man de Al Hadj Malick Diop mak sama ay nit kenn duñu fa jitu ta amna ay cadeau yuma créé yu bess yo xamanteni kep ku bëgg dégg sama langa dégg yu bess yima génn ci 2017 bi nang ma fekk fofu le 3 inshallah nañ ko tok lool moy tabaski neuglu inshallah bu sawé yalla jërëgën jëf sama gars merci.